lu daan yeete la di yedd di kii mais bii ma diglu nii moom wax dëgg yàlla ku ma waxat caaxaan kat nga moom. ku la waxat caaxaan kat dalaa yeb. asa dégg nga lii. te waajee dëgër fi rek di tekki waaye xamul lu sëñ bi wax. dégg asa dañ laa yeb de. ay wax hélas na wax naa ma caaxaan kat dëgg mooy yow. dégg nga caaxaan gi yàgg na fi. mais sama niveau moom egsi wutoon fii moom. maanaam sa caaxaan agsi wuloon fii niveau bi moom. pourtant wax nga dëgg de asa. non bii niveau ak mosu. maanaam loo mën a caaxaan ak moom wallaay niveau bii moom. bii niveau moom wax dëgg yàlla mosuma fa àgg moom. te xam naa dama fa àgg moom wax dëgg yàlla. fii dafa àgg. yow sëñ bi lu mu wax. même kiy jottali day dëgg. waaw dajale ay nit ñu muuru ñuy sol gu yiw ñuy wax te li ñuy wax xamoo si dara. ñuy fettasu. waaw di fettasu dara am ay daanu jël sax. waaw des fois kenn yuuxu ñu téye ko. wax dëgg yàlla bi niveau moom. àgguma si woon léegi nag li ñu xool mooy ban taxawaay la président bi amoon bañ ko doon wooyee noona laataa muy nekk président moom ban taxawaay la non président institution la. déet bu dugg foofu président bi de. loolu la jàll laa wax de. wala jàll ma dama ni. waaye instant yi institution la yow li jëp Sonko jigu la. bàyyil noonu jig na ma de man koy Sonko lu mu wax mën naa ko wax. ah waaw man sax mën naa si amum neexal te moom du sa amum neexal. waaw ndax démb gis naa gars yi di la yóbbu. voilà kon baax na. kon daal maanaam niveau bii moom àggu. niveau bii àgguma sax bu ma kenn waxat caaxaankat benn. ñaar beneen bi nag mooy macha allah. am na solo daal am na solo gis naa Sénégal yi bi ñu xëyee yaakaar naa ne lii ak moom la gars yi jël. maanaam moom lañ jël pour féexale ko seen xol. waaw discours bi li mu si wax bari na trop mais lii moo li ëpp doole loo xamante ni ak Koromak. waaw partagé nañ ko. man sax Koromak bi maa ngi ko doog a dégg léegi nii si yow bi nga ko waxee. kon démb foo ne woon. maa ngi fa woon di waaye baat boobu moom dégg nu ma doon def Baye Mbaye laa àndaloon mu sonal ma bay bëgg a dee. Baye Mbaye ndeysaan. waaw ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare ñoom Lamine Niass ak ña fa teewoon ñëpp daal. ñu leen di siyaare Xorisi Thiam moom it ma nga fa woon. ñu ngi koy siyaare bu baax a baax en tout cas lu rafet la. Sénégal moom fi mu toll lu mën a kii niveau yi rek maanaam lu gën a mën a reetaan lu nit ñi rek lu baax la ndax foofu lañ toll fu ne dañoo war a nekk si jàmm. waaw dañoo war a nekk si jàmm daal. d'accord Ndiogou lii ban année la woon. non bii yàggul xam nga dafa am ñaari kii quoi tout d'abord ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp xam nga dafa am mooy jamono ji Edouard doon def sàppa dëggin. waaw ci rajo bi. waaw ci rajo jamono yooyu dama ñëwoon créer ñaari émission quoi. benn bi maa ngi ko tuddee woon journal fait divers. doon ko def par kii ci biir journal fait divers yi. léegi nag dama ci créé woon Sëriñ Ngundu. si comprendre nga. léegi nag bu ko defee damay wax ne Sëriñ Ngundu mi ngi jàng fii mi ngi jàng fële quoi. léegi beneen bi mi ngi tuddoon mbir yeeg jamono mais après vraiment mu nekkoon kii boo xam ne bi ma koy def. mujj gi dafa am succès bu extraordinaire. ci rajo bi waaw ci rajo bi wax dëgg fa yàlla mu am succès bu xamante ni bii moom. jamono yooyu gars yi nekk Sandaga dañuy wax ne ma bu heure bi jotee. maanaam rajo yi day riir. nit ñi di ko déglu bu baax. bon ma doon imiter ñaari voix yëpp nag quoi comprendre nga. waaw yaa doon aw. man maay wax maay kii quoi. yaay sëñ bi di jottali. mais raw rës. sëñ bi ne. rëw rës. xuy suy muy. sëñ bi nee na xuy suy muy. lépp xeet ak mandité la. ne lépp xeet ak mandité la. laa tas si xaa mi dal xërëndang bindu afil durri minal cara. ay sëñ Ngundu kee bari xam-xam xam nga noonu laa doon. yaaroon wax di aw. maa koy. après nga wut jottali ko. maa koy def noonu quoi. léegi nag bi ma ko defee ba def ko après. bi ma demee ba léegi nag bon après may def bi ma commencé di def après. télé kii non rajo. bi ma commencé di def kii nu mu tuddati journal Xumbuta Dagan. boobu nga xam ne ñoom Totaat ak si la mu ñol dem nañ. léegi après man ak Kouthia début bi ñoo doon def. Xumbuta Dagan quoi après Kouthia bon xam naa émission ngoon bi moo ko gënoon a kii après mu bàyyee ma émission bi ma continuer di ko def. may def Xumbuta Dagan. bi may def Xumbuta Dagan nag après ci laa bàyyi woon nag di ñëw
kii quoi parce que mënatuma def émission 10 heures yi quoi. parce que chaque jour léegi damay def émission parce que boobu bala jamono yooyu kii. léegi nag bi ma demee nag ba toog lu yàgg bay def ab neppaat après may def neppaat et cetera. léegi nag ci la ma gars yi wax ne ma il faut nga def est-ce que doo indiwaat Serigne Moundou di ko dugal ci neppaat mu nekk image léegi. waaw loolu moo waral nag après ma def ko forme bii quoi. ok waaw bii buur géwél moo doon awu nii. waaw bon vraiment mu nekk waaju baax. ndeysaan ak aussi tamit yeneen artiste maa ngi ko defee woon côté toolu côté ay kii yooyu quoi nu mu tuddati defe naa. Kër Massar ci ka waaw foofu laa ko defee foofu laa ko doon defee waaw. Zal moo ko doon filmer quoi. jamono Saliou Bey ñoo doon ànd. ndeysaan bon donc mooy vidéo bii quoi. xam naa ni nag. kii wu Serigne Ngourou moom xam nga bon yàlla dafa def nag bon yàgg naa am ay soppe. ci administration beeg yooyu ñoo xam ne dañuy nekk seen bureau di ma bàyyi xel di ma teewlu ci heure boobu. peut-être xam naa ñoom. ci lañ woon doon draayante entre collègues rek. xam naa loolu lay nekk quoi. ñu tuddee ko quoi waaw ñu doon tooñante entre collègues. xam naa loolu moo indi woon. kii vidéo bi ñu la ko envoyé bari na de. waaw ñu ma ko envoyé bari na trop. ba ma xëyee tey vraiment nit ñu bari envoyé nañ ma ko. mu nekk kii yoo xamante ne bi tamit kii loolu quoi parce que tamit daf lay fàttali lu